أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci ajjuma yi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. comme que am nañ waxtu boo gàtt rek balaa ñuy julli ñu dem am leeral bu gàtt ci aaya bii yàlla subhaanahu wa taala mi wax ci saar bi suuratul A'la ne sabbih isma rabbikal a'la. yàlla digal jaam bi muy sàbbal boroomam sàbbal ko ci xol la koy def ci làmmiñ di wax subhaana rabbiyal a'la. te sàbbal boo xam ne si bu yellu ci ak màggaayam lay doon ndax mooy ki màgg ko kawe lépp nga xam ne dara féetewu ko kaw. sàbbal boobu nag nga xam ne moom la yàlla digal jaam bi comme nit jinne mu digal leen ko ñu di ko def kadalika bépp mbindeefum moo xam ne si yàllaa ko bind rek yàlla digal na mu defe ko ak na mu koy defee doonte ñun xamuñu ko. loolu yàlla di wax naan wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuuna tasbihahum. talit li waral loolu mu ñu war a sàbbal borom bi subhaanahu wa taala te jëfandikoo ko ci làmmiñ ndax mooy ki nga xamee ne mooy ki def mooy ki kere mooy ki sos nga xam ne moo bind lu ne te lu ne itam na mu gën a rafete noonu la ko defee. xalaqa alladi xalaqa fa sawwa wala axsana kulla shay'in xalqahu summa hada. lenn lu ne na mu mel na ab bindam gën a rafete noonu la ko defee waaye nag teg ko ci yoon wi mu war a jaar. mooy alladi qaddara fa hada mooy ki nga xamee ne moo dogal mbir yi jaarale lenn lu ne ci yoon moom ko teg wa gën a jub mu mën caa jaar ba àgg ko mu jëm. loolu nag suñ koy wax su fekkente ne bii làmmiñ yàlla daf koo jox doomu aadama xanaa waxtaan nañ fii ba tey danger bi nekk ci làmmiñ ni cër bu ndaw bu nekk ci nit nga xam ne waaye doon li ëpp solo ci moom ba cër yi sax yeneen cër yi yaram yépp dañ koy muuru di ko ñaan pour mu tege ciw yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne isa aslaha ibnu aadama fa inna al a'daa tukaffiru lisaan fa yaqulu ittaqillaha fiina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. naan ko ragalal yàlla ci ñun ndax ñun kat ci yow rek la ñuy basé wu moom lan ne yëpp cëriñ ñoo koy ñun kat ci yow la ñuy basé wu sooy wax lu baax ñun ñu koy def waaye soo jaaree sooy wax safaan yi ak safaan donc lañu mën a mën a def mooy fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. kon làmmiñ moom nga xam ne mooy mën nañu li ëpp solo ci doomu aadama waaye itam doon li nga xamee ne mën na koo dugal te du ko yegg. ndax ba saxaaba bu ñëwee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko damaa bëgg kan nga dénk ma ñun di salaat na ma jàpp ci aw làmmiñu boppam ne ko téyel ma sa lii téyel ma saw làmmiñ del noppi ci loo xamul li nga xam bam jeexit pare ca ñaar yooyu rek la kiy wax ñaar yooyu rek moo ko war a tax di wax xanaa
li mu xam na ko su ca paree na ca noppi ndax moo ku ca xamutul ñooyam ak kiy wax te li muy wax xamu ci daal kooku tamit daa war a noppi mu ne ko waa kon sunu làmmiñ yi li ñuy wax nii yàlla dañu koy jàppe mu ne ko waaw amul kenn ku dem sawara lu may ne sa ngóor bi te làmmiñ la fa yóbbu maanaam loo wax moo la fa yóbbu kon kooku nag doomu aadama war na ko bàyyi xel bu baax li ci ëpp solo mun gën koo mën a moytu mooy bañ caa wax lu du dëgg bañ caa wax lu du dëgg du xew na lool ñu di ko def ci weer yii di wax loo xam ne si ñëpp dañ koy wax ba ñëpp dégg ko ñu ne naxe mbaay dara fekk dara amut nit ki da koo wax rek ngir lan ngir xumbal ngir tiital ngir reeloo ñu ko wër li ci gën a danger reeloo ñu ko wër nit ñi am ca mbégte ku ne ree yow nga dese bàkkaar ba yóbbu ko te di wax loo xamul mooy lan wax la du dëgg mooy loo wax joo xam ne si yow bi ñu koy wax leer na la du dëgg loolu ko tax a wax daa poisson d'avril la du weer woo xam ne si dañu jàpp ne dañoo war a wax lu dul dëgg ak lu dul dëgg moom nit du ko wax nit ku nite bopp waxuñu sax ab jullit waaye ku responsable ku ne du ko wax ndax lan mooy jaral nit muy fen ñàkk confiance ci bopp nit ki ñàkk confiance ci boppam moo koy tax muy fen mooy wax loo xam ne si du dëgg ndax lan ngir mucc ci benn situation boo xam ne si ci diir bu gàtt la ciy mucc waaye buñ doxee tuuti rek ñu xam ne la ma waxoon du dëgg mu gën a dugg mooy li ñu wax naan xablul kedi bi xasir buumu fen moom lu gàtt la daa gaaw a jeex soo ko toppee tuuti rek mu ne kat faraya kon su fekkente ne bii nit ki moom dañ ne sax ab jullit waaye nit ku responsable war naa rus a génnee ci làmmiñam yi kàddu yoo xam ne si buñ ne koo prouvé ko mënu koo prouvé suñ ne ko lan mooy fi mu ko teg mënu ko soo ko laajoon sax lan moo ko tax a fen sax xamul ak bakkaar bi nga xamee ne moo ci nekk doy na sëkk rek yàlla rëbb inna alladina yaftaruna ala allahi alkadiba laa yuflixuun mataaun qalil wa lahum adabun alim ñi nga xamee ne dañuy duural yàlla di wax lu dul noona moo xam lu tax ñu wax ko maanaam bànneex ak bonheur bu tuuti nit lañ ci jëlee wax ko pour jàll wax ko rek pour génn situation wax ko pour génn ci pour am solution ci jamono ji nga toll nee na la yàlla ne mataaun qalil bànneex bu tuuti la bu gàtt boo xam ne si la cay topp tamay adaabun alim mbugal la moo xam ne si na muy toll xamut nan la ak fan lay yem ba tax sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyyaakum wal kadib fa inal kadiba yahdi ila fujur jàng nañ téere hadis boobu gone yi bi ñuy commencé jàng lañu koy jàng na ngeen moytu mukk di wax naka su dul noonu ndax wax ko mooy ak kàccoot lay indi ndax koo xam ne si day wax lu du dëgg rek kooku mënees naa koo melal ne ab kàccoor la su fekkente ne bi dajaa sax kàccoor googu lan koy bijjeel mooy sawara wax yi wal iyaas billahi te loolu toroxtaange bu mag a mag la yaa ngi ci yàlla musal kon làmmiñ dañu wax toujours maa lahu maarif li nga xamee ne moo ko ñeer mooy li muy def te tudd yàlla tax li muy tudd borom bi subhaanahu wa taala di zikar di seede loolu mooy li ko tax a jóg waaye liñ koy moytuloo mooy mu wax loo xam ne si saxut te moom mi ko wax xam ne ne saxut
ak ban cause nag moo ko ko wax loolu bu ko dara jaral ndax hadis bi ñu wax léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa hal yakubbu nnaasu fi nnaasi ala wujuhihim aw ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim ndax nit da nga dem fekk ko sawar mu lu ko fa yóbbu lu may làmmiñam lu mu wax moo ko fa yóbbu lu mu wax rek moo ko fa yóbbu lu yàlla saxal mu weddi ko lu yàlla tere mu def ko dernier la ca loolu doom moo ko fa yóbbu kon làmmiñ tuuti na lool waaye nag responsabilité bi ci am doomu aadama rëy na lool ci moom te war nay sàmmante nit ki li muy wax tey sax léeg-léeg sax nit dana wax bëgguta sax wallaay waxalu du dëgg waaye dañ koo trompé mooy lan mooy koo wóolu moo sukkandiku ci kum wóolu te kooka wóorut nga sukkandiku ca kooka ba juum yow nga sukkandiku sa kooka ba juum yow maanaam li benn kilifa doon wax rek suñu Abdoulaye Lahat du wóolu naa la tekkiwut koo wóolu ku ne ma wóolu ko wóolu naa la tekkiwut ne koo wóolu ma wóolu waaye yow wóolu naa la yow waaye yow man ngaa wóolu koo xam ne si wóorut ci man ndax critères yi nga teg pour wóor ak yi ma teg amaana mën nañoo bañ a bokk léegi itam léeg-léeg nit da nga xam ne li ma wax nii bëgg a wax lu dul dëgg jubluwu ko ci waaye dañ ko trompé rek ku mu wóolu rek moo ko juum loolu nag waxuñu lool waaye li ñuy wax mooy kii wax te xam ne li muy wax du dëgg wala nga xam ne ki ko wax du dëgg yow it nga jàllale ko loolu itam ci la ki nga xam ne ki ko wax du dëgg nga jàllale ko yow yaa àggale wax ja foo xam ne si àggu fa woon te amaana yow mi ko wax am na ku koy dégg ko wóolu na la su ko déggee daa koy jox moo tax rawatina ñi gën a am responsabilité ci jàllale yi mel ni xibaar ak yi gaaw a wax mooy képp koo xam ne am nga kàddu ñu lay déglu moo xam ci société bi moo xam kàddu googu nag noo ko amee ci kuy jàng la kuy jàngale la imam bay jiite la kay wax ca rajo ba la ka nekk ca télé ba la parent bi nekk ci biir kër gi la nga xam ne loo wax ba waa kër gi yëpp dégg ko dañ naan yaa ko wax kon lépp loo xam ne yaa ngi koy wax yaa ngi ko fas yéene wax pour waa kër gi dégg ko na fexe ba loolu muy lu wér ba xam ne xale yi ñu ko njëkkee toog ci seenu nopp ñu xam ne seen papa ko wax duñu vérifié mukk mu doon loo xam ne si doon dëgg loolu itam mën na cee am waaye li ci doon rek mooy ñu moytu dañu leen toll jamono jot lu dul dëgg mën naa tasaaroo lool ba ñëpp jàpp ne dëgg la te du dëgg ndax politique la boo xam ne si waxkat yi dañ koy utiliser Hitler daana wax ne aw fen moom da nga koy wax di ko wax rek dëkkeel ko noppi nit ñi di ko wax danañ dem ba maanaam ñi koy weddi ci bopp ñoom ñoo am problème te moom mi ko wax sax xam na ne du dëgg waaye daan dem ba ki ko wax day dem ba gëm ko te du dëgg waaye lu tax moo kenn néexut a weddeeti mooy tasaaroo na ci société bi waxee nañ ko none publicité nañ ko none ba ku ne dégg ko ku ne dégg nga ko déggati ko ku ne jàpp ne ku koy weddi jox lañ naan la yaa indi preuve te fekk wax ji du lool képp koo xam ne si yaa war a saxal ne nangam dafa am yow lañ war a laaj preuve al bayyinatu alal mudda'i yow mi ne nangam am na te li cosaan mooy amut yaa war a indi luy leeral ci ne lii am na te nii la amee kon léegi am na benn looy dégg loo xam ne si yow mi koy dégg bari na soo ko bëggee weddi yow lañ laaj preuve yow mi koy weddi déedéet yow mi ko saxal yaa war a indi say preuve parce que lii cosaan mooy saxutoon nekku fi woon bi sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonente yëpp bi fi jaaree ku ne ab yonente nga kenn du ko weddi ñu naan yow mi ko weddi indi ay preuve moom mi ne ab yonente laa moom lañ laaj ay preuve lu koy dëggal moo tax yonente yi yàlla boole leen ak ay mu'jizaat
ñu am ay miracle yoo xam ne si ñi leen bëgg a weddi te la ñu sukkandiku ba saxal ba an wan leen ay preuve yoo xam ne si buñ ca jógee ñu xam ne ñii dañuy wax dëgg la. kon wax ju siiwa ñëpp wax nañ ko rajo bi wax na ko télé bi loolu taxut muy lu sax muy lu dëgg wax ju dëgg mooy wax joo xam ne si am na cëslaay rawatina bu jëmee ci diine loolu moo ci li ci gën a garaaw bari waa ne lu bari dañuy wax loo xam ne si ci diine la rawatina weeru koor bi ñu jëm danañ ci amaat waxtaan xañ na bu waxtu bi gën a yaatu ay ahadis yu bari yoo xam ne si dañ koy jàllale di ko wax ci koor gi donte koor nga ne li bari na lool waaye lu mu bari dañ bul te wax lu du dëgg bari na ay ahadis yoo xam ne dañ koy jàllale ci réseaux sociaux yi ci internet bi léegi moom ku ne yor micro ku ne waxtu wala neex jàllale moo tax ñëpp am parole te ñëpp war ñoo am parole ñi xam ñoo war a wax di jàllale ku def nangam ku wax nangam da nga am na te dara wérul te sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar lu waaye di wax ba fenal ma jàppal ne sawara bu doon benn baamoom yaa ngi ña fay ne yéen a koy séddoo kon yàlla nañ ci yàlla musal ci wax lu du dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu